képp koo xam ne xam na ci boppam ay xàq yoo xam ne yoreel na ko doomi aadama yi moo xam ci wàlluk alal moo xam ci wàlluk der te jafe na lool mu dem baalu leen ko mooy fexe ba yéwénoo ak ñam yoreel xàq ñëpp kooku day war na ci moom yàlla na ci moom guddi gu ne mu jàng lii muy wax boole ci nag di ko teewlu njàngin wa guddi gu ne day jàng suratul ixlaas 12 jàng qul a'uudu bi rabbil falaq qul a'uudu bi rabbin naas daa di addiyal tiyaabay njàng mi mu dem ci téere yi jëfu yiw yi ñi nga xam ne ñoom la yoral xaq nam leen koy defale addiya mooy day wax allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika wa xalilika wa xabibika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa athibni ala ma qara'tuhu waj'al thawaba fi saxaayifi man lahum alayya tabi'atun min ibadika min maalin wa xirdin waaw nii nga leen koy defale addiya mooy boo jàngee lixlaas fukk ak ñaar teg ci qul a'uudu bi rabbil falaq qul a'uudu bi rabbin naas da ngay wax loolu moo wax léegi allahumma salli wa sallim wa barik ba ca min maalin wa xirdin loolu nag moom mat naa fonk lool ndax xaqi doomu aadama yi moom dafa diis lool te yomb lool nee na it war nay baril di wax ñaan gi allahumma inna laka alayya dunuban fi ma bayni wa baynaka faghfir li jami'aha wa inna alayya huquqan li ghayrika fatahammal jami'aha anni wa aghnini bi fadlika innaka wasi'ul maghfira waj'alni bari'an min kulli dhanbin fi sirri wal alaniya amin ab jullit nee na war na koy baril ngir mën a mucc ci xaq yi dox diggam ak boroomam ak yi dox diggam ak doomu aadama yi